أن لا والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله سبحان الله العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله santati fibur bisak mauta ak hayat ci jobarem la mo jelat alaji mambu mamado bisub dimas ba doy nawar mbiri gawe opwar nyasan gepu xeyna ñu xaar allah ji mambu mamado la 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 docteur fallu samba katey jambar ya moko danteer allah ji mambu mamado jassan kerok filahi bay fi di la telephone domam la moko dateye allah ji mambu mamado ay way ko nan ma gor gi ming ci xal ci sase ma nek ci xal bay fi di nek ci xal allah ji coupé au at comme na rappelez et inopina gorgi genna atina allah je mambo mamado la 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 illa la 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 illa la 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 illa la muhammadu rasulullah maktala fay rek ne won inna lillahi la wa wa inna ilayhi raji'un allah ji mambu mamado ñu gaaw tu ba yegg teunge ci kilini ba wetu gi ma xam ni ñak na lu ge allah ji mambu mamado ma yegg ci tim gor ga kero leer ga nga jolli jëm marok abidin yegg na ko kero allah ji mambu mamado fon se jeban alamam la baba kar wa khon samam tahiyan wa mayitun alaji mambo mamado ñu andando ci ambulance mak bay fi di ñaari palace bejey li moko pa allah ji mambu mamado hayla la mom la mujja wax de kay ak bay bu don ko wax ten ak bay si di di wax allah ji mambu mamado mambu sa set ba jite ñu defar kay yit ya wacce ñu yobbu ñu kër ga berne ñu allah ji mambu mamado sidi ablay ak fawon may ndoy ak kamo nga fawon sidde kay ak jaga nga fawon allah ji mambu mamado ñuy xar sa taw ba muhammad ak rak
Abu Muhammad Aksa Goro Abdu Hamed Alaji Mambo Mamado Muhammad yeksina duggu ca margo batena nan gawte yobbu ko xana alaji mambu mamalo cortege ba departé dakar fek njassan yeb di ko xaar ñu yeksi bir ma doyna war alaji mambu mamado dundam ga lepp am jariñ khilafa ma uppu jariñ ku yek si rek mu jari alaji mambu mamado setam ya ñepp la jari domam ya ñepp la jari talu be yepp la jari alaji mambu mamado dam ye ñepp la jariñ domam ye ñepp la jariñ talu be yepp la jariñ alaji mambu mamado ñim yobbu makka wañi len ñim jël ñu jangi wañi len xarita baski wañi len alaji mambu mamado dekk ya mam cheikh bu sancion ya tax barir ga fa amon mu dañ ba ñuy gamu tanan alaji mambu mamado wacc nga mam waccale ño siggi nga mam sigale ño tedd nga mam teddale ño alaji mambu mamado roy na la jël na sa doxin ku setlu sama doxalin roy na abu sidi lame alaji mambu sign la sul tay mangana gor gi moma loti sewon billahi ya ñak kiña alaji mambu mamado Cheikh Diop ma don chauffeur amon na fi mbir yu ko gar gor gi wan ko ci lu ko war alaji mambu mamado alaji modu bëkk nek ak modu peinture ku ci nek gor gi defal na la lu nek alaji mambu mamado alaji Diop sama ndijay oustaz touré ca wetu ngay jaji itali ñu ngi joy alaji mambu mamado musli akumu ca france alaji joge na france ndale sen condoléances alaji mambu mamado xolal diru mu toge khalifa gam yepp gor ga nga fa guddi cheikh bu yepp ma nga fa alaji mambu mamado par ñi la jëk maye ngan ndayan la mujjé maye ngan le bu yi mëne nañu gan alaji mambu mamado xabailu kunta dajé defum ca seen baat yeen teyé jaayante jox la nga teyé alaji mambu mamado modi touram mamam jeeyit modi touram domam jeeyit modi touram alaji mambu mam aja fatam aja tene mambu na joy nanu kero joy nanu joy lo ma kero alaji mambu mam deli mam yokku nga ko kurabi yokku nga ko te ndokh mi yokku nga ko alaji mambu mamado lay lay la la illa la lay lay la la illa la muhammadur rasulullah baru gamu gis
sedela keur cheikh okunta sedela juma ju makki sedela alaji mambu mamado mujju gennam ba jall hal geureum na abdu kunta fal dir juma ju rey ji mu final alaji mambu mamado kamatani diatal ngako juma ju rey ja sedde ko seigne baba imam sedde ko alaji mambu mamado quran bi dem na kamatan garaw mu takke nyangana way len ko ta bayyi iñan alaji mambu mamado Khalifa setum khalifa kilifa yay khalifatul khulafa alaji mambu masna ma wax ni cheikh bujo man de xamna ni ma beugé nu ko raw ni la la beugé alaji mambu mamado jeflante nak man ci waxin jeflante nak man ci jefin jeflante nak man ci bindé alaji mambu mamado lay lay la la illa la lay lay la la illa la muhammadu rasulullah dimas la gané adina dimas la jité adina dimas la genn adina alaji mambu mamado amet alaji mambu taw yay khalifa gour gi di taw nek nga taw di domi taw alaji mambu mamado say rak ñeppan sa gannaaw li wax ni lo wax ñu ni waaw ngir gor gi mom mo ni la waaw alaji mambu mamado Muhammadu Rasulullah la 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 Muhammadu Rasulullah la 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 Muhammadu Rasulullah la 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 Muhammadu Rasulullah لحد كان سيفا حين يقضي الحوائج محمد رسول الله وملجعا لا زال للقلوب مطهرا وإن غبت عنا من الذي نشتكي به محمد رسول الله على صرف بحثا وينسي تدررا محمد رسول الله والله أنتم من خيار لديننا ونور من أدنانا تبقى مبشرا سلام على من ناب عنه خليفة ممن هم دعاة السلم ياءوا ويسروا de bout à bout Muhammadu Rasulullah certes tu es un bout Muhammadu Rasulullah un bout de Dja Amin Tafal descendante de Birima Fall Muhammadu Rasulullah un bout de ton père El Hadji Mamadou dont tu es le digne héritier Muhammadu Rasulullah un bout de ton homonyme le vénéré Cheikh Bou Mohamed Kunta un bout de la Tariqa Qadriya duquel tu portais haut le drapeau. Un bout de mon stylo qui s'amuse à griffonner sur un bout. Un bout. Un bout. Tout simplement un bout de tout ce beau cocktail de philanthropie. Mais finalement un bout au bon goût. Que dire de ce bout? Si jamais il m'arrivait de te décrire, je dirais que tu es ce bout débordant de personnalité. Ce bout qui a traversé des générations de bout à bout pour devenir aisément un bout au bon goût spirituel. Ce bout qui a tenu l'héritage de son grand-père pendant 12 ans, Isna Ashra. Ce chiffre chimérique et symbolique des coutumes. Tu as été un bout, mais aussi un père, un grand-père, un repère,
sans père et plein de lumière. Tu as été un berger, un prototype à suivre, une douceur. Tu as été notre voix, notre sentier vers la spiritualité. De Cheikhou Mohamed Kunta à El Hadji Mambou Mamadou, vérité n'est plus absolue que de dire que la transmission a été bien faite et sans aucune transition. Il sera toujours gravé en nous, car la présence des absents dans la mémoire des vivants est plus forte que la mort. Allahumma anta Rabbi le Tout-Puissant, t'es le plus haut des paradis, sous la baraka de tes aïeux. Que ton ascendant direct, le sauveur du jugement dernier, le plus illustre des musulmans, Rachid, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, soit ton compagnon de Firdaus. Taha Yassin, grand-père d'Hassan, fils de Fatima Toubintou Rasoulillah. Hassan, l'ascendant de Cheikh Abdou Qadir Jailani, de qui possède en ligne directe Moumna Chéri, la mère de ton glorieux grand-père. Repose en paix, donne un chef pour moi. Merci Mam Aladji et de bout à bout. La ila ila la ha ila la Muhammadur Rasulullah. Ginaaw bi ñun ñep nañu xam ki Yalla tek suñu kanam. Bekay la moy raka Alhaji Mambou Mamadou Mam Astoufa la fi ñëkkoon Mam Aminta Fall gané si woon ñu denk ko Abul Amin Alhaji Mambou Mamadou Bekay nel mu Mam Astoufa Alhaji Mam Aminta Fall ño bokké ci biri ma faal Alhaji Mambou ñaari yaay bokku yaay seen ñaari yaay bokku baay seen ñaari baay bokku baay Alhaji Mambou Mamadou ma delu yete deglu len mbokku gi mo uppul lenen ko xam li nak du def lenen Alhaji Mambou Mamadou la ila la ila la Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah.